Riau. Lagandong moy budi def ambiance. Wow, lagandong fi ci fadjar. Tay ñu ko pelalu. Fadjar yo be hayde. Wow, lagandong. Lagandong moy budi di wor gaayam yi. Bilay wallahi. Wa fi lay xewé ci fadjar. Wow, tay mom. Lamu ñu da xawa ala taw me. Tay ñu ko pelalu. Lagandong ci nas baaw ja nek tam ci fadjar. Deuxième édition jox né. Fadjar, union de Fadjar. Wa Fadjar xay yokke.